asalaamaaleykum xaw ma ndax dina leer am déet mais foog ñu def vidéo de précision pour manifestation bi ndax depuis sànq maa ngi jot ay message comme quoi que bu Y'en a marre la ñu interdire bu F24 la ñu autorisé mais c'est la même manifestation bu kenn traîner ci zone boobu bu kenn dem place de l'Obélisque parce que tout simplement dañoo interdire manifestation bi à la dernière minute lañ ko interdire parce que tout au début parce que dañoo ne manifestation boo xam ne en tout cas jotoo leen ci notification d'interdiction ça veut dire que c'est autorisé et on est parti sur ce principe ñoom jàppoon nañ ni duñu réussir